ay ca murit walan góor jàmbaar jëf jël ñàkk tedd ca liggéeyub Sëriñ Bamba bi. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte dellu siwaat ci jataay bii di jataayu xam-xam, jataay boo xam ni dañ ci ànd ak ay woroomi xam-xam di ci waxtaan ak ñoom ngir ñu gën ñoo jariñ ci seen xam-xam, waaye ngir gën a jegeñal nit ñi xam-xam. tey nag ñu war cee ànd ak kenn ci woroom xam-xam yooyu muy Serigne Cheikh Awa Balla Gueye di imam fee ci Masaalikul Jinaan, di boroom xam-xam bu ñu xam ci taxawaayam ci yoonu murit rawatina ci wàllu xam-xam. moom la ñu fas yéene àndal tey. jotaay xam-xam bi tey nag dafa jëm rek ci kenn ci keno yi yoonu murit yi muy Serigne Massamba Mbacké. ñu koy di fàttaliku ay jikkoom, fàttaliku aw meloom, fàttaliku taxawaayam ci wetu Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba. Serigne Cheikh Awa Balla ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëñ Thierno ñu ngi lay delloo nuyoo di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala sunu nuyoo bi fekk jàmm ci àddina bi yëpp, mboolem ñi niy diglu yàlla defal leen jàmm, defal leen wér, defal leen xiiwal, defal nu ko nuyu itam. jërëjëf Baye Cheikh Awa Balla. ni ñu ko waxee rek kon jotaayu tay bi mi ngi jëm ci Serigne Massamba Mbacké. moom la ñu fas yéene fàttaliku ci jotaay bi ngir fàttaliku nit ñi gën a jege ak dundam, gën a mën a roy ay jikkoom, waaye ñu gën a xam bu baax kan mooy Serigne Massamba. xam naa Baye Cheikh bala ñoo ñëw rek ci taxawaayam ci wetu Serigne bi ak ñuy defal ak tënk ci ay askanam, maanaam baax na ñu xam sëñ Massamba. xëy na ñu bari ñu ngi koy dégg waaye xamuñu fan la bokk ci ay waajuram ak yu mel noonu. ñoo ngi béggee lool nag ci waxtaani ku mag ci ñi ànd nag sëriñ bi, ndax sunu mbir mooy waxtaane sëriñ bi. waxtaane sëriñ bi ak yëkkati ko ak feeñal liggéeyam du mën a feeñal lu dul ci ñi mu tegoon ci kanamam di leen tarbiya, di leen yar ba ñu meloo aw melo woowu nit ñi di ko xool, buñ ci amee lu ñu yéem dañuy dellu yéem sëriñ bi, buñ ci amee lu leen neex it sëriñ bi da leen di gën di neex. kon loolu moo tax waxtaane ñi àndoon ak sëriñ bi am solo, te mooy waxtaane sëriñ bi. kii nag bokk ca ñooña, Mawlana Cheikh Massamba mook sëriñ bi ñoo bokk wenn waajur. daanaka askanam ku xam askanu sëriñ bi rek xam nga ko, ndax koo bokkal benn waajur yéen a bokk luñ leen di limal. ndax ñoo bokk Maam Mor Anta Sali mu maam Habibu mu maam Balla, maam Aram maam Muharam. maam Balla mooy Habib. ñu nekk nag di askan woo xam ne naka jekk dañ leen a xam ci diine ak tasaare diine, loolu moo leen indi fii ci Bawol. ci wàllu askanum, ci wàllu waajuram wu jigéen, ku ne xam na ne waajuram wu jigéen doomi Mor Khoudia Kumba la. Mor Khoudia Kumba bu Kokki bokk ci seeti Muxtaar Binta, Muxtaar lu Meexban, doon boroom xam-xam bu ñëpp xamoon moom itam. yàlla def ci xam-xamam barke, muy maamam mi jur yaayam. barke ba bokk na ca téere bi gën a am solo te Sénégal di ko jàng, nga xam ne amul daara ci Sénégal. du daara yi génn kër, du tijaan, du xaadir, du murit, lu dul ni téere boobu ma nga fa ñu di ko jàng, muy Muxaddimatul Kokki. Muxaddimatul Kokki benn téere la buy wax ci wàllu grammaire arab, waxin wu rafet wu tegu ci yoon wu xóot. kooku nag ki ko bind moo jur waajuru Cheikh Massamba. kon Cheikh Massamba dafa nàmp ñaari weeni xam-xam ci ndey ak baay. kon nag
ku mel noonu bu génnee du mën a doon lu dul bokk ca jàmbaar ndax jiwu wa moo rafet te suuf su nekk la ñu fa suuxat rek moo fay sax wa kullu ina in billati fihi yanda arab yi nee ñu ndab lu nekk la ca nekk rek moo cay seeb kon moom ndabam xam-xama ca nekk xam-xama ca nekk ci kokki waaye xam-xama ca nekk itam ci Mbakke mu feeñ ci jamono ci atum 1300 soreewut ak demuk waajuram muy Maam Mor Anta Sali ak génn àddinaam mën naa am sax génn àddina gi moo jiitu ak feeñam bi mu dikkee itam kon fekku fi ay waajur waaye lu yàlla bëgg a def tawfiix defal la ndimbal mooy dalay bëgg a def jàmbaar mooy nit ku ñëw doon jirim bu dem ba àddina di ko tudd loolu ci mayu yàlla la bokk waaye dafa jàkkaarloo ak koo xam ne mooy bàyyi ruuxam bàyyi ruuxam mooy Mawlana Cheikhul Khadim mooy ki ko jël tarbiye ko tarqiye ko defal ko lépp lu ñuy defal ku na ma jaar ca yoonu góor yàlla yow dugal ko ci jàngukaay yi nga xam ni ca jamono yooya moom lañ daan taamu ci jàng wax naa la ni la ay maamam ñoom ñëpp ay jàngkat lañu kon mënta bañ a doon jàngkat mu nekk ci kanamu sëriñ bi jël ko dugal ko ci daara yi ni ko maam yëpp baaxoo woon muy jàng Qur'an doon ku gaaw a wattu nag koo xam ne xelam neexaay wa ëpp na lu mu dégg da koy gaaw a xam lu mu déggit da koy gaaw a mokkal ci daara yi Seex Abdourahman Lo ba wattu téere borom bi subhaanahu wa taala bind ay kaamil bind moom bokk na ci ay jikkoom ba ku tudd sëñ Massamba tudd mbind kon bind gi mu doon bind ay kaamil loolu day dekk bidaayatu amrihi moo tàmbali kaayam nga xam ne ni jamono bu nekk yéemoon nañu aw bindinam yéemoon nañu itam bindam tax ba sëriñ bi di ko bindiloo xasaayid yi lu tax boobu liggéey mu di ko teg dafa bokk ci liggéey yi gën a jafe nit ñi nag yombal nañ ko nii rek waaye jamono boobu yombul ndax bindkat mi nga xam ne mooy bind brouillon bi ku demee ni Mawlana Cheikhul Khadim dana jafe sax nga tiim ko mën koo liir ndax dana doon mbind mu gaaw mbind mu jaxasoo mbind mu am dolli mbind mu am teg fii ak feneen loolu bindkat moo koy def dana bind ba àggal xel mi dem ci leneen mu ñëw bokk fa dara loolee nag boroom xam-xam képp moo ko mën a jël lu ne mu tegaat ko barabam ba bind ko ba ku ko bu am seex gi ñëwee moom mi nga xam ne nii ak fer ijéem demewul noonu dana ko jàng na mu baaxee loolu kenn mënu koo def lu dul ku am xam-xam ca loola ku am mustawa bu kawe moo mën a jël mbindum taalifkat ñaare jële ko ci brouillon bi yóbbu ko ba mu nekk lu rafet loolu nag Seex Massamba moom da ko féetewoo woon ci sëriñ bi kon loolu rek doyoon na ni nit ku xàmmee la ndax mbindum sëriñ bi wala mbindum kuy taalif ku nekk ñaare doo ci sàmmontee ki maskaak yenn tomb yi sax léeg-léeg doo ko def ndax yàkkamteeg bëgg a dajale rek lu bari loola nag ka ko fay mën a segg ba indil la ko taaqiq ko tegal la ko ba nga mën koo liir yow mi mu mel ni li ñuy tuddee dàggaja bu ñu demoon ca dàggaja jël fa ay gub mu am pepp la ko fay jëlee ba mu doon pepp ab liggéey la waaye buñ ko joxee nag waane wi ñuy wooyee jigéen moom rek mooy mën a dem ba carrière la ci lu ñuy tuddee wóor sunguf sangal ab cox loolu yëpp ci benn gub boobu waa ji indi woon ci la ko boole li ñuy tuddee woon pepp ci la ko boole ci la ko defare loola nag ku xamul lu ku ko def ci liggéey yu mel noonu la am loolu nag mooy liggéeyu Seex Massamba ci biir xaside yi nga xam ne nii moom la doon def nga xam ni bokk na ca la ko gën a dimbali mooy xam-xam bu yaatu bi waaye itam nekkoon spécial ci wàllu xasida mu mën a woy moom ci boppam doonoon woykat boo xam ni ay woyam seede nañ ko gis nañ ko mën naa mu ñëw ci waxtaan wi loo xam ne dana ko wax ci wàllu diine wala mu wax ko ci wàllu bokk gi ci wàllu marsiya yi nga xam ne danañ koy defal léeg-léeg ay boroomi xam-xam bi mu jógee ci loolu jàng moomu wéy na di jàng ci borom xam-xam yi nekkoon ci yoonu murit ndax yoonu murit dafa doon yoon woo xam ne ba mu sosoo ba léegi dafa doon yoonu xam-xam
donte tubaab yi doon nañu xeex yoonu murit wane ni du yoonu xam-xam ba loolu muy lu ñu jëmbat ci làmmañu doomu aadama yi fekk na dañ leen koo jox rek xam nga li ngeen di tuddee diaboliser dara loolu dafa yàgg ci jamono mën nañoo fekk lu rafet ñu di ko diaboliser ba doo ko bëggatee gis wala lu baax ñu fexe ba mu bon loolu la ñu defoon yoonu murit waaye ni yoonu murit amee woon koom ci xam-xam néew naa am mbooloo mu mel noona te liy firndeel loolu borom xam-xam yi may tudd muy Cheikh Massamba ak ñi mu jamonoon teel ñoom ñoo ay boroomi xam-xam lañu te gis ñu fu ñu dem kon fi benn barab bi la ñu nekk ba nekk boroomi xam-xam kay bor xam-xam mi ngi ci barab boobu loolu mooy firnde ji kenn du la ni sama daara yi maam la sëñ Massamba doon jànge wala fa la Cheikh Moustapha doon jànge wala Cheikh Fallou fa la doon jànge déedéet ci daara yi sëñ Touba lañ doon jànge jógee ci maam Thierno Ibra Faati boo jógee ci sëñ Daam Abdourahmane di jàngalekatu Qur'an dem ci maam Thierno Ibra Faati di jàngalekatu xam-xam dem ci Cheikh Mbacke Bousso muy mottali kaayu xam-xam yi noonu ci yoon woowu la jaaroon nga xam ne nii bi mu mujjee ñëw di jàng ci sëriñ Mbacke Bousso fi la jàngee fànn yu kawe yëpp yu jafe yëpp muy xam-xamu ilmul mantiq ilmul usul ilmul nujum yooyu yëpp wala ko jeex loolu nag moo daan doon terminaru borom xam-xam yi kon tàmbalee na ci tàmbalikaay bi ba ci terminar génnul Touba kon lu muy tekki mooy Touba xam-xama nga fa te loolu ba fii may waxee yow mooy li xew maanaam boo xoolan tey ñi dàqa jàng ci nit ñi ba ci bii arab yi sunu jamono nun ñi boo demee ci pays arab yi étudiants yi faral di raw ci nit ñi Touba la ñuy jógee te dara waral lu ko lu dul dañoo doon ñoo xam ne am nañu dañoo am cëslaayul xam-xam ci ay boroomi xam-xam yu ñu fa fekk loolu dimbali na leen looloo dimbali woon itam nag Cheikh Massamba moom itam ba xam-xam bi baree noonu waaye xam-xam yu bari yooyu yëpp lu amoon solo la waaye li leen sëriñ bi dolli woon nag dafa gën mooy ñu nekk nit yi suufiyanke yu sell yu baax yu bëgg mbaax lépp lu ñuy wootee ci wàllu mbaax ñu jëkk ca ñëpp ci wàllu jaamu yàlla gi mën a judi lool mën a woor lool joxe seen alal man koo joxe lool nga xam ne nii faale wuñu duñu denc dërëm Cheikh Massamba bokk na ci ay jikkoom muy du denc dërëm du denc dara ngir suba am na ñuy nettali bu xam ne nii dëppoo na ak mbiram ñu ni dafa am bis bu ma xëy ñuy defar attaaya wala café daal waaye ñu ngi tàngal ndox mi rek ndekete lu suukar balaa di néewago fi li ko war a fi waxee ki doon def loolu bu baaxee rek mu ñëw dee ko ni ko mbir mi day mel na ni nangam la ñuy xaar ba sëñ bi xamal ko ni ko lu ko defara fi néewul mu ni ko moo na biig day bi ngay waaj a fatu amoon na lim bu fi nekkoon bu toll ci junni lu mu ko tontu mu ne du ma fanaanoo junni ndax bëgguma mukk ci àddina sama soxla nekk ci junni dama bëgg bu ma amee soxla dem ci borom junni muy borom bi subhaanahu wa taala xam nga googu àgg ci yàlla ak googu dëgërloo yàlla ak googu wakiilu nun ñi ñëpp amatuñ ko léegi koo xam ne nii bëggu la sa soxla lenn di ko xam lu dul yàlla bëgg nga loo yittewoo delluwaat yàlla loolu mooy wéetal borom bi subhaanahu wa taala foofu nag mooy tarbiye bi loolu la feeñe tarbiye bi leen sëriñ bi tarbiye woon ba nga xam ne nii amuñu benn bëgg-bëgg ci lu dul borom bi subhaanahu wa taala sëriñ bi mu demee ba natt nag Cheikh Massamba bi mu demee bañ jokkaloo bu wér a wér léegi xam-xam bi bari na lépp ñëw na mu xam ni kii mënees na koo liggéeyloo ci la ko jox nag mbindum xasida mi ni ñu koy jànge ni ñu koy defare ba ñëpp mu naan daaju sëriñ Massamba ñii naan mbindinu sëriñ Massamba fekk na moo nekk fóoree loolu sëñ bi dafa defaroon addinaam lenn lu ne mu teg ko ci yoon boo gisee yoonu murit àgg fi mu àgg mooy amul benn pëccëxoo mooy ku ne dafa am lu ñu la sase rek sa sas woowa nag doo ko jël doo ca jaxase dara moo tax day mat kee lañ ko sase daf koy def ba mat dara du ci manqué am keneen ñu sase ko ndax wax naa la ñu doon jàngale na Ceerno Ibra Faati di jàngale ci Daaru Muxti du ca jógee na sëñ Mbàkke bu sëy jàngalee du ca jógee du ca jaxase leneen keneen noonu sëñ Mandoumbe ngi fee di bay dagga di indi du ca jógee doon na ca rax sax moom leen mooy comme sëñ bi xam na ni boroom xam-xam la bëgg na xam-xam ay addiyaam léeg-léega day dem ba gànnaar di lijjanti ay téere xam-xam yu am solo yu di ko bind lu ci naar yi ak di ko jënd ci yemu gis ñu noppi di ko indil sëriñ bi loola it moom dalil la moom it ci ni fóore ju mag la ndaxte ku nekkul fóore ju mag
doo mën a tànn fóore ay téere bu fekkee ne tey da ngaa yebal sama classe gi rek neen dem leen gànnaar jëndal may téere te man dama xam bëriwul téere bu rafet rek laa lay indil bu ma duggee ci bibliothèque yi téere bu rëy te rafet dinaa ko jënd indi du ma xam baax naam baaxul waaye kenn dafa xàmmee woon yi baax loolu mbonk lu nekkoon liggéey yu mag ñi moo tax Cheikh Massamba bi mu demee ba jógee fi wàcc ab liggéey bind na ni moom day bakkat xasaidu muhyiddini ahmadina li ajlihi wa bihi nilnal maramati moom wax dëgg nag xasiid ñëpp a ko jooy waaye xasiida yee ko gën a jooy ndax moom la doon liggéeyal kon xasiida yi jooy nañ ko sëriñ Massamba yarkat la nag nekkoon koo xam ne nii ku yar la woon ku mënoon a yar la ku amoon culture la ku bari woon lu muy def ay labiré yu muy labiré jaami la xasiida yu bari def na ko di ci labiré ay nit di ci dénk ay nit di ci waajal ay nit yar ci njabootam itam njabootam doon ndaxte li gën a am solo mooy doomu aadama ji xam nañ ni moom mat na ci gépp anam ndaxte lañ ko jox lañ ko sa lépp jël na ko loola jël na ko ba dara def ci waaye nag ndax moom joxe na ko mu koy joxe na ko ci biir njabootam da leen a yar jàngal leen ba ñu doon ay fóore ci xalifaam yu jëkk ba ci sëñ Mahmoudan ba ci ñii fi nekk tey sëñ Mamoor noo ngi koy siyaare bu baax a baax di ko gën a ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér ndax yan bi mu yanu muy yan boo xam ne nii bu rëy la te mu man ko lool te bëgg lu baax lool bëgg aw yiw lool yal ko yàlla defalal tawfiix ba lépp loo xam ne nii sàkku na ko ci liggéeyal sëriñ bi ak liggéeyal waajuram wu tedd woowu yàlla defal ko ko. waaw jërëjëf Baye Cheikh ci leeral gi ñu nga waxee rek sëriñ Massamba ñaari askan yi mu bokk di askanu Kokki ak askanu Mbàkke ak junj nga tam digganteem ak sëriñ bi féetale gi ko sëriñ bi féetale woon ci xasida yi foofu sax la ñuy ñëw taxawaayam ci wetu sëriñ bi taxawaayam taxawaay bu ràññiku la ni nga ko waxee ci wetu sëriñ bi wat na ci wàll gi mu ko doon liggéeyloo te mooy xasida yi te lan maanaam tey lan mooy maanaam taxawaayu sëñ Massamba ci wetu sëriñ bi dafa doonoon taxawaayu waajur ndaxte moom mën nañoo jàpp ni mooy waajuram ruuxiyan taxawaayu taalibe boo xam ne nii lépp lu taalibe laaj defoon na ko wax na la ni la jamono bu nekk mi ngi woon ci liggéeyu sëriñ bi dugal na ko ci daara jàng na ba mën a jàng mu di ko liggéeyloo ci xam-xam muy di ko bindiloo taalif yi nga xam ne mi ngi koy def di ko tartibal di ko tegal ci yoon woo xam ni nit ñi danañ ko mën a jariñoo loolu ci la doon dund ba sëriñ bi tànn ko ci lépp lu mu doon wane it daan na ko wane ci Cheikh Massamba maa ngi lay nettali woote bi nga xam ne sëriñ bi woote woon na ko ci Jolof dafa tànnoon ñoo xam ni dañuy représenté li mu bëgg a defar mooy ku ñuy tuddee doom ku ñuy tuddee mbokk ku ñuy tuddee jarbaat jël Cheikh Mouhamadul Fadil ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Modou Rokhaya Bousso ak sëriñ Massamba woo leen ca Jolof di leen laabiire wax leen ni lii fi nekk dama leen a bëgg a xamal ni ak ndoom du ko fi jële ak njarbaat du ko fi jële ak rakk du ko fi jële ak mbokk li ko fi jële rek mooy nangoo ànd ak man ci yoon wi kon ñooñu mu jaarale woon lantinoor boobu mu tasaare ci àddina bi wax ko ñëpp te ñëpp la ko wax rek ñoom ñi mu tànnoon day wane ni dañ di ñoo xam ne nii ay lantinoor lañu yu mën a jël li muy sotti ci ñoom yàlla itam defal ko ca tawfiq Cheikh Massamba bokk ci ñi jël woote boobule jàllale ko daan bi mu jàngee ba àggalit di jàngale di jubbanti nit ñi di leen teg ci yoon di leen wax yoo xam ne nii moo leen di won fi nga xam ne nii foofu la lumière bi nekk daana bind lu baree bari ci wàllu dénk ay taalibe nga ni naka jekk sëriñ li muy liggéeyee mooy ku mu jàkkaar lool wan la aw yoon
waaye mustawa bi mu amoon kawe gi mu amoon da koy wane ci ñi mu doon dénk am na dénkaane boo xam ne kan la ko doon dénk Cheikh Moussa Ka xam nga aalim bu toll ni Cheikh Moussa xam-xam bi nekk ci moom suufiyanke gi nekk ci moom ku toog ba di ko sànni ay dénkaane yow kon sa Moustapha kenn xamul fu mu toll kon fan nga nekk bi mu koy wax ni ko alayka ya Moussa bi taqwallahi wa adamil xaflati an ilahi Moussa ngalawaay maa ngi lay dénk nga taxoog ragal yàlla foo jëm te bul sàgganee dara yàlla ki mu koy wax ci góor yàlla yi la bokk kon nag koo xam ni sa waaraatee nga tàmbale ca gaay ca niveau bu kawe ba di ko wax ku mel noonu di borom xam-xam bu mel noonu nga xam ne li ñu koy wax moom doo ko firi Cheikh Moussa moom li mu koy wax du ko firi kon wane na ni moom itam mag wan ci daraja bu kawe waaye li muy tekki mooy daraja Cheikh Massamba ci ak yëkkatikoom ak yitteem ju kawe bi xadri xaflatin anillahi almuin taatika zulmatun min alqibbi lain mu ne ko jamono boo sàgganee ba sàggane yàlla lu mu néew ci ni mu toll noonu ngay amee lëndëm yu toll noonu yu jóge ci iblis waliyaasu billah mbokk mi da ngay xool nag kan lay waar kan lay teg ci yoon mooy ku tegu ci yoon ku mel noonu kon nag day wane ni nit yàlla yi seen dimension Cheikh Massamba sori na lool ndax ki muy waxal sori na lool boo doon waxal comme Cheikh Gueye kooku moo xam ne ni Cheikh Gueye moom jàdd na yoon wa waaye kii nga xam ne ni kenn mënta xool ba gis fu mu jàdd yoon wi kon la mu koy digal kon bokkut ak sunu ragal yàlla gii nii wax ñoom ragal yàlla haqiqatan la ñu bëgg a wax ragal yàlla gi nga xam ne da nga àgg ci dootoo yëg lu dul yàlla ba nekk dëkkandoob yàlla ni ko borom bi war a nekk ci dënni gaay yi yàlla yi yëpp Serigne Touba dafa tudde woon bopp ni moom jaarullahi la mooy dama dëkk ak yàlla mooy du benn minute boo xam ni da nga ko am sa xel di génn ci yàlla du benn minute te foofa nag gaa yi nekk nañ fa gaa yi foofu la ñu bëgg ku fa àgg ci sa xel dootul xalaat wa in qatarat qalbi siwaaka iradatun ala xaatiri yawman xakamtu bi riddati kooku garaaw na bu ma demoon ba sama xel mi xalaat lu dul yàlla damay jàppe sama bopp ko murtad kooku borom xam-xam a ko waxoon niw boobu nag foofu lay waxee ak Cheikh Moussa Cheikh Moussa romb na ragal yàlla giinu yore rek nga xam ne ni mooy tuyu arab yu ni fàng yi yooyu moom romb nañ ko ñoom la ñu ragal mooy yi yàlla daganal nga sañ koo def ñu dagg ci ba duñ ko def loolu mooy ragal yàlla gañ doon wax yàlla daganal na lekk ba regg ñimeetuñ ko yàlla dagal na naan ba màndi ñimeetuñ ko yàlla dagal na denc alal ñimeetuñ ko loolu ragal yàlla googu la Cheikh Massamba doon dénk Cheikh Moussa Ka ndax moom foofu la nekk wax naa la ni mu meloon ci wàllu googu la mas nay waxtaan ak xaritam ba Cheikh Ibrahima Diobul Masari ash-sha'irul kabir nga xam ne nii bokk na ci borom xam-xam yi nga xam ne nii xaritoo woon ak Sëñ Massamba lool daa ko tagg lool bokk na ci tagg yi mu ko doon tagg benn bis noonu na ko in kaana asxara ixwanil xadimi maan fa inna immatahu min akbaril imami wallahi Massamba boo bokkee ñi gën a tuuti ci bokk yi donte yaa ci gën a doon gune it sa yitte yóbbu na la ci kaw sa yitte yu rëy yóbbu na la ca mag ña maanaam kenn magu la jamono bi nga doonee ki gën a ndawe da ngaa am yitte ju la yóbbu ba yitte jooju yóbbu la ci nga bokk ci ñi mag te wax naa la ko léegi ba ñuy woote woo nañ ko xam nga ni kon woowuñu seetuñu ak ngune bu doon gune de du bokk waaye sëriñ bi daa gëm ni mag la sëriñ bi ki mu doo defoon mag mooy ki jàng te jub nu nag mag kin ko jàppe mooy ki nga xam ne nii daa bari at loolu nag sëriñ bi moom mbiram nekkul woon foofu mbiram mi ngi wan fi day xool tànk bi ngay jóg ndax tànku mag la wala déet feeñ na ci bi muy sanc bi muy tabax jumaay Njaaréem di teg première pierre bi gis naa léegi photo yu ñu génne ni ca la bokkoon keroog bi ñu koy teg première pierre bi sëñ bi daa taxaw ñu teg jumtukaay yi ba àggal ñëpp wër ko mag ñi bari mu geesu ni ana Cheikh Mokhtar Bintaloo Cheikh Mokhtar Bintaloo ci ndaw ñi la bokkoon booba lu waral mu jeexee ko mu jógee ci àll nga xam ne booba daanaka darajaam àggaliwu ko mu ñëw fi sëñ bi toog waaye kon da koo boole ci ñi fi war a toog kon moom mag xoolu ko woon foofu mag mi ngi ko doon xool ci tànk bu rëy boobu de léegi nag moo tax Cheikh Ibrahima Diop ni Cheikh Massamba boo bokkee ci ñi gën a ndawe itam
sa yitte yóbbu na la ca mag ña laa ayba fihi siwa taqwa ilahi wa iqdaami alqadimi bila mbaylin wala saami mu ni amul benn ayib Cheikh Massamba boo ko doon xool Cheikh Ibrahima nee na amul benn ayib xanaa benn wala boog ñaar nee na ñaari ayib képp laa xam ci moom ñu ne ko ban la mu ne ragal yàlla boobu de laa xam mu ne ko ak ban ak liggéeyal Serigne Touba sax ci liggéeyal Serigne Touba du ci jeng benn bis du ci yokkat benn bis ak ragal borom bi lii laa xam ci ayibam ak a baax ayib moo tax Cheikh Mouhamadul Fadil doomam doon ko wax ca marsiyam ba naa ko raxbul finaa yi jamiu naasi baaliquhu in hum furada wa masna aw hum muxtalatu mu ne ko moom daal ëttam daa yaatu ñëpp a fa xajoo na ñëpp te nit ñëpp a ci yem nag ku ñëw bokk moo xam benn ñëw moo xam ñaar moo xam mboolooy ñëw waaye ku dikk rek bokk nga xaami simaari wa fi yil ahdi xaafiduhu ka anna haasal wara fii kaffihin dabatu mu ni moom bu ñuy seet ku am kóllëre ku mën a jàpp kóllëre kooku la moo koy wattu dafa mel ni doomu aadama yépp dañu leen a def comme dank teg ko ci loxoom muy wattu ñëpp kon mooy ñëpp a doon jariñ ci Cheikh Massamba mu ni ko nag man li ahadisi haasa sayqi yajmauha xattan sayihan wala tulfihi yaxtabitu mu ni sëñ bi dem na xam naa bi fi sëñ bi jógee mu ni ko sëñ Massamba dem na waaye kan moo nuy indilati waxtaan yi Serigne Touba kan moo nuy indilati waxtaan Serigne Touba di ko dajale ci mbind di ko dajale ci wax te wallahi la tulfihi yaxtabitu ca biir la muy wax du ca palamtu lu mu fekkee rek lay wax kan moo nuy inditi loolu kon Cheikh Massamba noonu la doon dunde ak ñoom mag ñi fonkoon ko ay doomam ay mbokkam ñoom ñëpp fonk ko doonoon ay boroomi xam-xam doon nag famille bu am solo maanaam ab liggéeyam rafet na ndax tarbiya bii mu doon tarbiya da koo tàmbalee ci boppam ku ne xam na waa këram ni ñu mel ak ni ñuy jàppaloo ci doxi yiw foo fekk aw yiw dañuy àndandoo rek wéy nga fekk leen ca sëñ Mahmoudan radiallahu taala anhu jàpp naa ne lii sëriñ bi wax seex bi ni xasida yi jooy na ko moom it keroog ba mu fi bàyyi ko jumaa ji jooy na ko benn jëmm boo xam ne mës a tardé julli jumaa abadan te mën nañ caa boole njabootam ndax te mës a génn te ñëpp ànd te ànduñu ci kon loolu mooy li nga xam ne noonu la yare woon boppam noonu la yare woon njabootam ba ci ñii fi nekk nga xam ne mën nañoo wax ni te ñi gën a gune lañu demal nga xool leen doo gis benn tànk bu ñuy dox Cheikh Mamor dañuy bëgg ci moom bu baax a baax boo xam ne nii l'islam dana ko sib wala des na ca sikk yoonu murit benn jëf bu ñuy def bu ne rek bu yëkkati yoonu murit la kon yal na yàlla yàggal lumière yooyu mu nekk ñu nekk fi bu yàgg fi lool te yàlla jàppale nag yoon wi yépp sàmm nu sàmmal nu ko ba lépp loo xam ne dana nu ko def mbaanu di ko wax mu nekk luy mbégum Serigne Touba waxuma mbégum murit yi ndax murit yi moom dañoo bari maa ngi ci sama keneen a ngi ci waaye mbégum Serigne Touba yal na ko yàlla defal. jërëjëf Serigne Cheikh Awa Balla Gueye ci waxtaan wu am solo bi nga xam ni baaxe nañu ko ci Serigne Massamba tey yaakaar naa ni képp ku doon teewlu rek jëriñu nga ci waxtaan wi ndax bind yi nga xam ne andi na ko ci melow Serigne Massamba ci ragal yàlla ga ci mbaax ga ci woyef ga ci taalibe ga waaye ci tab ga nga xam ne tabe woon na ko ci alalam tabe ko ci darajam waaye jëflante bi nga xam ni doon na ko jëflante ak mboolem ñi nga xam ne ay mbokkam lañ mboolem ñi nga xam ne ay mbokki jullit lañu waaye itam seere yi nga xam ni seere nañ ko ci Serigne Massamba te ay woroomi xam-xam yu mag yu ragal yàlla def ko mu tudd ci Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari tudd ci Cheikh Mouhamadul Fadal muy la am solo loo xam ne yaakaar naa ni ku ko teewlu ku nekk rek jëriñu nga ci ndax loolu rek mooy doonoon jubluwaay bi bu ñuy fàttaliku jëmm ju mel ni Serigne Massamba kenn ku ne nga mën cee jël donte benn bind la yóbbuloo ko mu mën laa jëriñ àdduna mën laa jëriñ àllaaxira kon Serigne Cheikh Awa Balla ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan suñu borom mu yàggal la fi te may la ak wér ba li nga yéene liggéeyal Serigne Touba nga defe ko niñ ko bëgg di sant ak a gërëm Serigne Moussa Gueye mi nga xam ni saa su nekk
moo ñuy dimbali ba ngeen mën a jàkkaarloog ñun di sant itam sëñ Abibou Diop di sant sëñ Moustapha Guèye di sant ñi nga xam ni saa su ne ñi bàyyi xel ci jataay bi ak yeneen i jataay di leen gërëm di leen sant di leen jox dig daje ci waneen jataayu xam-xam ak keneen ci borom xam-xam yi wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ay ca murit wallan góor jàmbaar jëf jël ñàq tedd ca liggéeyub Sëriñ Bamba bi